kon boo taxawalee waaw ñëwal di nga wax loo Youssou xam nga màgg fruit la, pomme fruit la, banana fruit la, waaye weññeen am nañu fulla saa bu nu jógee di biiw rek nga xam ne màngoo xew. ndax ma du ma taal ndumbe sekk yaayam, ndumbe sekk Farimata Sekk la bokkal ndey ak baay. Farimata Sekk màgg baax ñu ko maam maaram mu am ca Ahmadou Farimata ak Ceerno Farimata. Ahmadou Farimata jur maam Mati Mbàkke man joxoon tam si démb buuna mu am ca maam Ousmane si màgg baax jox ko faa wàdd wele mu am ca Sidi Aji Malick bàyyi sëñ Babacar. Ceerno Farimata rek ja moo su soxna Xëri Mbàkke yaay sëñ ngañ ñang ju Sufiyatu ñang màgg baax ñu jox ko Sidi Aji Malick mu am ca ku baax ku ñu wax sëñ Mansour bàyyi sëñ Mbay mii di xalifa tey ak kan sëñ Abdou Aziz da baax ak kan sëñ Abib mu tellement dem noonu lañ jële maam Aïcha jox maam Mara mu am ca maam Balay sa ak soxna Mbàkke yaay soxna Absa Jaxate Absa yaay Xaalima Jaxate kala soxna Mbàkke mi Xaali Jaxate tuddee soxna Mbàkke mu baax ma moom lañ jox maam Saasi moom am ca maam Aadi Touré ma ne ndax leer na réew mi dañu ko war a seggat bu baax a baax sinon waa kër sëñ Xaalima Jaxate kala le noble de tous les temps le plus beau rafet lool bari jàmm waaye wàllu wu ne si mooy sa maam du maami kii rek ñun danay bañ ani nga xoolal lii njabootu sëñ Xaalima Jaxate kala gaa ngi jóg xam nga lii Youssou nar mu woon a sax a wax président Chérif jox ma ñaari junni Chérif jox ma ñaari junni waaye jox ma ñaari junni yooyu si Chérif gis nga lii xoolal famille bi xoolal madame Diakhaté wàccoo sa kalpe monsieur xoolal lii sama waa ji wàccul kalpe ma kii wàccul kalpem de xoolal lii Basiru madame Diakhaté caat madame Diakhaté caat caat du moo tëj kër gi Youssou eggaleel dama doon kii dañ ko war di sant bu baax kii dafa bëgg sëñ bari xam nga maam xaali dafa jur buur yi ndax saa xër Fatma ma dul soxna ñaan sëñ ma tànn ba soxna mbay ma dul koddu bàlla mi jur soxna Faa Tuuti Jóob yaay Muhammadul Murtala Mbàkke mi si jaar si lislaam ji caatum Seexul Xadim nga ne wàcc saa xewar Fatma amin tey la ndax ma de ba gàdd sëñ Mor Ñaan na mu jur soxna Loo Jóob man joxoon ngay ne Fatma mu am ci sëñ Mbàkke soxna mu si pale bi tey la joor sa tëmb maam xaali la joor da leen a dàq curul dàq leen tooli mbay dee dàq leen mexe gu njëkk dàq leen mexe gu mujj taal seen kanu ya taal seen fital ya laataa taxusaan di jot tubaab bu nangoo daw nga tubaab bu nangu tajoo jàpp nañ la yóbbu la mbul sa kër nga di leen suqaloo fas naa di góor yi damel yi naan su ma nee tubaab den wax jóob ñun l'islam yebunu xeebunu yonent bi dañoo bëgg ba Xaadimu Rasuul wàcc suñu biir Seydi Hadji Malick wàcc suñu biir asalaamaaleykum. jërëjëf Mbacke Balla xam naa la sa wayjur bu baax wa daan wax naan bis bi alaa dawme na